asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe moo leen di nuyu di leen siyaare di jijal ci siyaar bi ak nuyoo bi Seex Muhammadu Muntaxa Xaadimu Rasuul ak mboolem njabootu Xaadimu Rasuul gépp di siyaare sëñ Amdi Fall maam Seex Ibrahima Fall xalifatu maam Seex Ibrahima Fall ibnu sëriñ Mouhamadou Fall Benda tey xalifa maam Seex Ibrahima Fall ci kaw suuf ñaan yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko di siyaare njabootu maam Seex Ibrahima Fall gépp maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp di fàttali li ñu fi bàyyi muy liggéeyal suñu borom rek ak topp ay ndigalam ndigal nag jóge ci Seex Muhammadul Muntaxa ñëw ci suñu kilifa ñun ñëpp sëñ Amdi Fall maam Seex Ibrahima Fall ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem ay rakkam ndigal li nag mu ngi jëm ci dëkk bu tedd bi di Touba muy gaaw bii ñëw bu del dimanche bii di ñëw bu dellu see dëppoog la 4 août sëriñ bi wax ne dafa jot ndigal ci sëriñ bi ngir ñu jëmbatal ko ay garab dolli ko ci garab yi fi nekkoon jëmb ko ci dëkk bu tedd bii di Touba loolu moom dimanche lay doon la 4 bu ñu noppee ci la 4 ba la 5 août dëppook altine sëriñ bi wax na ci lañ fas yéene tàmbali mbale mi ci dëkk bu tedd bii di Touba ngir waajtaay màggal Touba ci weeru safar wi ñi ñaan suñu borom nag ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëgge te dañu ci ngërëmul suñu borom ñu ci woo ñëpp waaye mën a nekk rek waaye mën a nekk daal ñu ngi la ko yëgal bàyyiwuñu kenn rawatina mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ñoom Cheikh Modou Abdoulaye Fall te ñi rakk ci man ak mboolem koo xam ne dangaa nekk jëwriñ ci kër gi ak foo mën a nekk jëwriñ maa ngi lay yëgal liggéey bii da ko fàttali sama bopp bu baax di leen ko fàttali ñu góorgóorlu ji bu baax dañ fas ci tawféex xéewal nawetub jàmm dolli ko biir ak biti saayir ak baatin di ñaanal bu baax it suñu kilifa ga jiitu Cheikh Modou Abdoulaye Fall yàlla doole ay leeram mboolem kilifa yëpp ñu boom dolli seen leer ak mboolem ko ne barsàq jërë ngeen jëf ñu ngi ciy woo ñëpp nag di ko fàttali ñëpp ñu bokk ko waajal bu baax ci mboolem jumtukaay yi nga xam ne war naa maa def ñaari taxawaay yooyu assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu